أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بالسنة واسترسل برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأخم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokki kër gi maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara di leen ñaanal yàlla di sàkku ci yéen ñaan kon noo ngi ci ñeenteelu bind ci sootu nisaa yi suñu borom nag dinu indil ay àtte yoo xam ni ci sunu biir la nit ak soxnaam soxna ak jëkkëram ci biirum néeg bu fekkee ne ay benke ñenke ngay am bur yàlla ni wallahi jigéen ñi nga xam ni da ngeen leen di denc taxaafoona te ngeen ragal nu sosoon na seenu yëkkatiku seenu moy leen ci wàllu ay jikko ci wàllu ay doxalin nga gis ne daal kii daal màndar gi sëy santaane daal nekku ci ak yow yàlla nee na fa ay soo na na ngeen leen waar ci wàllu yàlla wax ak ñoom waar ga boo xam ne deñul waajuruhunna na ngeen leen tongu filma daa jeexi ca tërluwaay ya seen lal nga bàyyi leen ak lalam maanaam daal bul ko jege waaw boo waaree daal ca taxul mu jañ dara waajuruhunna ndax sariya li mu santaane mooy li tax mu doxalee noonu moom alxuraan jigéen lépp loo xam ne yaa ngi ko koy sant mu lànk nekku ca nekk ci ay jikko yooyu ca teewul la nga ca bëgg a fudd teewul bàyyiwu ko ca boo xamee ni jant soxna nga daal di soxla boppam loola dootu ko mën a faj moo tax alxuraan wax noonu waar moo jëkk bu bàyyiwul jikko yooya ngeen tongu leen dégg nga bu fekkee ni tong ko taxul mu deñ yàlla nee na wadribuhunna na ngeen leen dóor suñu borom santaane na alxuraan santaane na duma jigéen waaye duma yee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu mu tërgën bu mu génne deret bu mu damm yax waaw yooyu yëpp nag ci biir néeg yi fii naataanakum dem topp nañu leen bu ngeen leen waaree ñu dellu ginnaaw bul indi nag yeneen i jukko yow itam bu fekkee ni waar ga dañul ngeen tong ko bu fekkee ni delloo na ko ginnaaw yow itam nga daal delluwaat nag ci jéem a jàmmoo dóor nag moo mujj fi naatanakum dem topp nañ leen falaa tab ko bu leen sàkko alayhinna ci ñoom aw sabilan aw yoon jëm ci wàllu dóor boo waaree daal wala nga tong yooyu yëpp mu dellu ginnaaw dóor bu mu ci amu yoon inna allaha nag bur yàlla kaan nekk na aliyan di ko kawe kabiran day ji màgg moom yàlla na ngeen ko moytu mu mbugal leen ci bu ngeen dee tooñ jigéen ñi waaw ndax nag amul doole amul kattan waaye yàlla moo leen kawe yéen moo leen ëpp kattan wen xiftum dem da ngeen a ragal maanaam bu ngeen xamee siqaaxa ak juyoo bay ni hima seeni diggante yéen kilifa yi bu fekkee ni ñaar ñi way sëy da ngeen a xam ak juyoo seen diggante nee na fab asoo yónnee leen ci ñoom ñaar ci seen kontante akaman aji atte góor gu am xel gu maandu min ahlihi ci ñooñ ku góor ki waakaman ak aji atte ku xarañ min ahliha ci ñooñ ku jigéen ki ñoom ñaari kilifa yi délégation yi ñu toog waxtaane sëy ba su ko defee ñu wàkkil jëkkër ji dégg nga ci boo mënta bàyyi sa jikko ji nga nekk ndaw si léegi da nga koy bàyyi waaye wàkkil ndaw si itam ni ko bu fekkee ne yow itam mën loo bàyyi nii nga mel ci waa ji mënta muñ mënu laa wàcc yow fay ko alal waaw noonu daal la bur yàlla nee na bu ñu nee ba gis ni sëy bii kat feebar na feebar boo xam ni la nga xam ni moo koy faj daal mooy ñu teqali ko yàlla nee na in yurida ndem na mën nañu ñaari délégation islaan ak yéenal yoo fexe dana dëppale laahu yàlla baynahuma seen diggante
waaw sëy nag la muy bañ ci defare mooy gan ku xamul sëy ba ñu jox ko mbir yi. sëy lu nekk nangu na tong-tong ku ne jëlum nar dem ba mu des sëy ñu bu ca gan wàllisee rek mu daal di yàqu. waaw te boo saamee sub sëy ku nekk tong-tong jëlum nar dem rek boobu sëy yàqu na. inna allaha naka bu yaakaar nekk na aliyan di aji kawe ci lépp xabiran di aji deñ ci kumpa moom yàlla xam na yépp moom yàlla. waabudu allaha jaamu leen yàlla wala tusiko bu leen bokkaale bi ci moom bu leen bokkaale ak yàlla seyan dara. wa bil waalidayni rafetal leen ay wayjur dénk naa leen ngeen rafetal ihsaana ak rafetal lu mu mën a rafet lu ngeen ko mën a rafetal rek yàlla nee na doyul. wa bi sil qurba ak boroomu jege ñaale képp ko amu mbokk ngeen jege ñaale na nga rafetal. wal yatama ak jirim yi wal masakin ak miskin yi wal jaari ak dëkkandoo sil qurba kuy boroomu jege ñaale dëkkandoo bu la jege ci wàllu dëkkaale wala askan am na àq. wal jaari junubi ak dëkkandoo boo xam ne ci wet la bu la sori ci wàllu dëkkaale wala askan. wa saayu ak aji àndandoo bil jan bi ci wàll mooy ko bokkal tukki wala ngeen bokkal liggéey wala jabar leen lu nekk am na àq. wam ni sabili ak doomi yoon ko àndal ngeen di tukki yooyu yëpp leen lu ci nekk am na àq. dëkkandoo dafa am boo xam ni benn àq ngeen am na boo xam ñaari àq ngeen am na boo xam ñetti àq ngeen am. bi nga amal benn àq mooy dëkkandoo bi nga xam ni da ngeen a dëkk te moom du jullit. bi nga amal ñaari àq mooy bi di jullit te ngeen bokk dëkkandoo. bi nga amal ñetti àq mooy ki nga xam ni mbokk la yéen a bokk diine lislaam te yéen ni dëkkaale. ñetti àq yooyu yëpp nag yàlla ne ko laaj. ki dul jullit te ngeen bokk quartier bi sax kooku am na lu jaar seen diggante loo xam ni lu koy may jàmm lu may jàmmam njabootam war nga cee góorgóorlu. àq yëpp yàlla dina ko laaj. suñu borom tabaaraka wa taala nag yonent bi nee na yàlla musta deñ di ma dénk dëkkandoo ba ma defee ni dëkkandoo bu dee dañu koy ku dee sax dañu lay joxub cër booy doon ci dëkkandoo. ndax yowmal xiyaam dana am koo xam ni buy ñëw yowmal xiyaam du ami tànk du ami loxo dañuy wekki cër yi mel ni doomi tubaab ju ñu wekki cëram. jibril daal yonent bi ni jibril waaw kee am na ci sama xeet lu ko dal mu ne da daan lori dëkkandoo moo tax buy dekki du ami loxo du ami tànk. waa malakat ak lam moom ay maanukum seeni ndeyjoor ci jaam yi maanaam ci nga xam ni jaam la yaa ko moom na nga ci góorgóorlu lépp loo responsabilité noonu la. ba ci bon bi nga xam ni day daan doolem nekk ci biir këram noonu. Seydina Usmaan daana wax radiyallahu anhu ni bon yi ci seen bopp jamono boo xamee ne guddi jot na ndax bëccëg guddi rek la ñu am bëccëg dañuy kër-këri na ngeen leen bàyyi lu ngeen soxla ngeen liggéeyal ko seen bopp bañ leen di yee. inna allaha naka bur yàlla yuhibbu bëgg man kaana képp ku nekk na muxtaalan te kuy réy réy kuy pukkare faqoran kuy doomu waakoon ala nas ci kaw nit ñi ci la ñu ko jox. nit daal kartan ak man-man ak am ba ko yàlla jox yàlla bëggul mu di ko doxe ci kaw yi mbokkam bëggul mu di ko doxe ci kaw ku mu yëlif mel ni buur ak i dagam yàlla bëggul loolu kuy réy réylu. waaw suñu borom nee na faqoran bi ma ootiya kuy dama waa kon ci àll si ne ñi nga xam ni yëpp xaloon na dañuy nay ci lépp loo xam war na leen wa yaamuru noon naa sa ñuy digal nit ñi bil boxli ci nay te mooy ñooñu weektu mu na ñuy nëbb ma ataahum lam leen jox allahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam. waxtaat naa xaroona lil kaafir ñeelooy weddi ñi asaaban mbugal muhinan gu daay ji doye dale leen ci yàlla musal. waaw la si ne yëpp xaloona mubtada la mu ne gaa yi xëy yëpp xaloona dañuy nay yaamuroona naa sa ñuy digal nit ñi bil boxli ci nay ba pare di digal nit ñi ñu nay ektu muuna ñuy nëbb ma ataahum allahu la leen yàlla jox min fadli ci ngëneelam mooy xam-xam ak lépp lu mën a doon dégg nga ak alal ci kooku bokk na ci yëxóot yi ñoom ci seen bopp loolu moo doon seeni jikko. am nañu tëkk bu tar waxtat naa xaru na li kaafi ñeelo weddi ñi
asa mbugal muhin nangu day ju doy dale wala sina mu ne ñi nga xam yun foxoon dañu dépassé am wàllum seeni alal rea naasi ak ñi nga xam dañu dépassé na alal rea naasi ngir ngistalu ci nit ñi pour woon ak loolu duñu ko joxe wala yu'minuuna te duñu gëm billaahi ci ëllëg wala bil yawmil aaxir du bis mujj lu mel ni naafiq yi wa man yàkku ni képp ku nekk seytaanu iblis loo ñeel ko xarinan di àndandoom yàlla nee na fasaa ñaaw na xarinan àndandoom boobu wa ma saali ana lan moo leen di war law amanu donte gëmoon nañu billahi ci yàlla wal yawmil aaxir bis bu mujj ba waan fa xoñ ñu dépensé mi maare sax xumoo lam leen wërsëgallaahu yàlla istifham bi lil inkaar yi la maanaam kon de dara du leen war ci lor waaw lor daal mi ngi ci li ñu nekk nay rek ak nëbbu xam-xam nëbbu kartan nëbbu alal di digle nay wakaa nekk na laaw yàlla bihim ci ñoom aliman daaji xam inna allah naka bur yàlla yaslimu du tooñ kenn misxaala saratin kem di saayu sarra lu mel ne atom ciw yiw waaw yàlla du ko wàññi de wala muy dolli ay ñaawteef kenn wen tàkku ndem nekk na jëfu waajoje loolu day ni sarra asanatan di lu rafet jóge ci jullit yu daa ifa dana ko ful benn ba fukk ba lu gën a bari juróom-ñaar téeméer yàlla na yàlla xéer ci lu rafet woyooti dana joxe min la dunu tukkee fa moom ajran ak pay asiman gu daa ji màgg bur yàlla ne nee na fa kay fa kawteef isa ji naa ndeem dikke nanu min kulli ummatin ci bépp xeet bi shahidin ci aji seede waji naanu dikke bi ka ci yow Muhammad ala awlahi ci ñi ñu indi la shahidan ngay aji seede yow may sin bis booba iskay shahidan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kere bam demee ci Abdullah ibnu Mas'ud ne ko wala Ubay ibnu Kaab ne ko yàlla ma digal ni nga jàng alquran ci sama kanam mu commencé di jàng alquran ndeysaan di jàng alquran bees ci fii ci nisaa yi wajjihna bika ala ulahi shahidan yonent bi bëtam daal di tege ca yarame yëg ak ruuxum bu yowmal xiyaame yonent bu nekk bu la yàlla dekkale nga toog saw xeet di dekki ngay gis nañuy dekkee ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam yaram wi daw rango ñi xemb-xembal mun ko asbuka ndeysaan doy na ndax fii mënu ko paase kon képp kuy nafal alquran ba egsi foofu sa xel war naa dem ci bisu pénc jamono bu yonent bi toogee alayhi salaatu wassalaam wallahi nit ñi dekk jëm ci kanamam yow may si bisu keroog yawaddu dana sopp la si nag kafaro gaa yi weddi daañu ngeejoo waasoo rasul te ñu mooyoon yonent bi lawtu sawwaat dentu def leen yamale woon buñ leen yamale woon daal al arda ak suuf biim ci al arda suuf buñ leen soppi woon ñu maasaloo ak suuf yal nañ ci yàlla musal te moom la doon waxaat ci yeneen aaye yaa laytanii kuntu turaaban yéefar naa yàlla na tudd moo nekk suuf yal nañ yàlla musal ci lool nan koy bàyyi xel wala yaktumuuna llaaha duñu mën a nëbb yàlla dégg nga duñ mën a nëbb yàlla addisan benn xew-xew ci luñ jëfoon benn waxtaan lépp dañu feeñ yaa ayyuhal lazina aamanu yéen gaa yi gëm yàlla taqrabu salaata bu leen jege julli wa antum yéen sukaaraa ngeen di way mànde cig naan ndax sababu wàcc ga mbooloom mu àndandoo woon jiital kenn ci wàllu julli loolu la woon muy jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun dagg laa yëpp xul yaa ayyuhal kaafiruun a'budu maa ta'buduuna dagg laa yëpp ngir màndite yàlla ne booba sàngara dafa wàcc ay yoon ba mu araame dëgg nag ma nga ca kanam ata taala moom beta ngeen xamee maa tàqoo loolu li ngeen di wax waaw wala junuban ay maay daat ja mooy li nga xam ni moo ko araamal dëgg dañ ci ñëw wala junuban de tiitam ngeen di way jana bowu moo xam jekki-jekki sa jana ba wàcc
sa man yu wàcc wala saa danga sëy ilaa abiri sabil lu ngeen di way jéggi yoon waaw ata tax tasa mbe da ngeen sangoo bu ko kenn demaale jéggi yoon jëm fenn moo xam yoonu jàkka ya wala yoon yi wala dem fenn ak moom lu dul da ngeen a sango ba pare wayen kuntum dem nekk ngeen nag mardaat yooyu feebar boo xam ni ndox da koy lor wala safara wala ngeen nekk ci tukki te tojle wala ngeen am janaba aw jaa wala dikk aadun kenn minkum tukki ci yéen nee na wàllu tojle aw laamastumoon nisaa wala ngeen laal jigéen laalanteeg jigéen maanaam ngeen sëy te yooyu yëpp nag lim ci nam rek mooy sëy laamastumoon nisaa boobu falam taji doo maante amul leen ndox wala nga jàppoon laal jigéen jàpp ni toj ñi amuloo ndox te julli jot na su ko defee fa tey moomu na ngeen tiim saidan pakk waaw tayiban bu daji teey comme tiim mi ngi wàccoon ci Aysa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jooy la li turaabu masjidan wa taoran xeet yu jëkk ya foo masa julli jëfrul jàkka ja yàlla nanguwu ko te itam njàpp rek lañ daan def amuñu woon tiim xeetu yonent yàlla Muhammad foo jullee rek am nga suñu borom nangu na ko mel na ni comme jàkka waaye tam tiimit di remplacer cangaay yenn saa yi di remplacer njàpp bu dee cangaay danga koy yéene waale waaw dante jàkk nag jullit mbooloo moom mi ngi tàmbalee ci ñaar fukki tuyaaba ak juróom wala ñaar fukki ak juróom ñaar moo gën benn tuyaaba waaw ci ki nga xam ni amul ngànt fam soxo masaaleen bi wujuhikum seen kanam waaye di ko ak seeni loxo waaw loola mooy faratay tiim kanam gi ak loxo yi waaw loxo yi nag bu dee ci njàpp li nga xam ni mooy farata ci njàpp mooy sunna ci tiim mooy concal yi ba ci tiku jarab yi waaye mooy sunna li farata ci njàpp mooy sunna ci tiim waaye li nga xam moo doon sunna ci tiim mooy farata ci njàpp mooy li nga jëkka laa loxo yi inna allah nag wekaan nekk na afuwan di bale waa kon xafaran di njëkka laa kon alam tara ndax gisuloo illa la suñ ci ñax oto joxef na leen nasiban ab cër mina kitaabi ci téere ci mooy yahoot yi yastaru na ñuy jënde dalalata ak réer ak ci njub wayu doon ñu nam antadiloo ñuy sànq réer sabila yoonu njub moytu leen bañ a mel ni ñoom wallaahu bur yàlla aalamu aji xam bi ahdaayikum seen ni noon minkum ci yéen fa yuxbirukum bihim mu di leen ko xamal wa kafa doy na billahi ci yàlla waliyan di kilifa wa kafa doy na moom yàlla billahi ci yàlla nasiran di aji dimbalee waaw ñoom ci seen bopp ñoom yahoot yi ñoom la yàlla wax foofu dañ leen di moytu bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ndax noonu lañu mel wal maana annahum yaxusuna dalalata badalal huda wal muraadu bi dalalati al kufra liñ ci nam wa taksib ak weddi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu doy waar lañu ñoom ñi nga xam ne ñooy yahoot yi ñu mel noonu ci biir jullit yet dañ leen a war di moytandiku bu baax a baax a baax jullit boo xam ni mel na noonu nga xam ne intérêt daal intérêt boppam moo ko gënal dëggu yàlla subhanahu wa taala te loolu mooy rek nafiq nañ leen moytu bu baax a baax nee na wa kafa billahi nasira
Malik ibnu Daxsam loolu ci la bokkoon ñu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen joxe bi àtte d'accord leen waaye bu leen joxewul bi àtte lànk leen mi ne la si ci ñi nga xam aado yahootu nañ yo xarifo na ñuy sensé ñuy soppi alkalima kàddu yi nga xam yàlla wàcce woon na ko ci tawreet ci melow sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ak àtte an mu waadi wàllif tërluwaayam yi ñu dindi la yàlla bindoon baat yaag àtte ya def fa la nga xam ni mooy seen caaxaani bopp luy réeral nit ñi ak ñàkk gëm sayduna muhammad wa yaquluuna ñuy wax naan ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam isa amarahum bu leen digalee bi seen ci dara ñu ni rek sami naa dégg nanu say wax waaye waasay naa mooy nan sa ndigal wasma dégtalal xayru musmain du lu ñuy dégg yàlla yàlla musal ci nafiq wa yaquluuna ñuy wax ñeen yonent bi raayina nag ci kàddu yo kàddu ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mooy sunu kanas mi maanaam sunu kàjj mi waaw waaye bu dee ci baatu arab raina mooy firi sàmmnu jullit yi di ko commencé di toppandoo nag ndeysaan yàlla ni bu leen waxati lii wala taqoloo raina ndax kàddu gi ngeen di toppandoo ni ngeen ko dégg yéen ci seen langue bokkut ak ñoom liñ ci namm ci yonent bi lay yan ci jàngal ci soppi bi alsinatim seen làmmiñ wataanan ak jam fi diini ci diine muy diine lislaam wala anoom doota ñoom xaaloo waxoon nañu sàmmi naa dégg nanu waataanaa topp nanu bañ a wax loolu wasma dëgtalal rek waaye duñu ni xayru musmain wansur naa dimbalinu unsur ilayna dimbalinu la kaana wallahi kon nag xayran di gën lahum ñeel leen lii nga xam ne ñoom moom la ñu wax la kaana xayran lahum yaa la daari la xam asa bayaanu linaas wa uddan wa maysatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaga rasuluhu nabiyul mustafa al karim